mbokk yi combat premier spécial baa ngi noonu dox si diggante imposé bu Wakaam ak Caatu Yëmbal ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu arbitre ba soufflé na tey dimanche 20 novembre 2022 Caatu Yëmbal ak imposé mu leen woon ginnaaw mbokk yi nekk écurie Bawol Caatu Yëmbal moom moo leen woon kanam nekk Yëmbal mbooloo ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo ndeysaan imposé Caatu Yëmbal ñaari xale yi daf nañu kum daje doole fii lay feeñ yëkkati na ko ba ca kaw ba du ko yéeti daan na ko imposé daan na ko imposé daan na ko borom Wakaam borom Colobane ndeysaan ay waay Caatu Yëmbal te am na lu la bett xale baa ngi nii imposé doom day mobilisé day bëre day xeex day ambiance noonu gaa yi bàyyi xel imposé borom Wakaam borom Bawol xale baa ngi noonu waa Caatu Yëmbal tey daan nañ bëru Baye Mass ba daan nañ bëru Baye Mass ba borom jël bi daan nañ bëru Baye Mass ba Caatu Yëmbal